waaye salaatu gii may bëgg a wax ku ne na nga ko def rek juróom-ñaar fukk yoon nga xool sa digganteeg Rasulullah sëñ Tuubaa sax ba mu koy jàngale sëriñ Chouaïb bu da koo indi ci biir Xuratul Ayni wax ne téeméeri yoon rek ko ci jàppoo téeméeri yoon fii kulli yow mi di nga gis Rasulullah ci lu dul ay nelaw. allahumma salli ala sayyidina muhammadin allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim téeméeri yoon. amiin yaa rabbal aalamiin. allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim téeméeri yoon benn fan bis bu ne benn yoon téeméeri yoon nee na di nga gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. kon nag ñoo ngi noonu bàyyee nañ leen sëriñ bi ànd ak sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.